yow kii moo war a dajeeg Serigne Ndiaye de Coriace. doomu nday Serigne Ndiaye ngi nii. dégg nga naan doomu nday Serigne Ndiaye. Moussa Ndiafar. Moussa Ndiafar waaw lamb ju neex incha allah. lamb ju neex. bu leen xaar nee na ma day échauffé wu. waaw baax na. nee na sa diggante moom échauffement la. bu ñu nee runkum dina xam ne échauffement am fa yoon sax. xam nga Moussa Ndiafar. waaw bëri na xam naa ko waay. moo jël drapeau chef de l'État. loolu lu fee. jël open. loolu lu fee. jël individuel. barke yàlla loolu du fee loolu du fee. lan du fee. bu jour lamb ja bu ne bu xet mën a bu xet dina xam ne bési góor a koy bay. moo la nee na moo la ëpp problème. loolu du fee man yàgg naa loolu miin naa ko. te moom daa am problème mu ndaama. daa am problème mu ndaama waaw. soo bëgg dem la ko fa Ibou Ndiaye Obali Ramlo dafa am problème mu ndaama xam nga xam may feew bu bari moo tax waa Tapha Gueye di ko mottali quoi xam nga nit boo ko yore ndeysaan mu nekk sa poulain xam nga yi nga xam ne manquant bi da nga ko ciy dimbali. Coriace ngay wax. non bon Coriaceul de maa ngi jégalu nag mais Coriace. ñu ñëw ci Balla Gaye tey. yàlla ko yàlla suñu borom defal ndam seetu guy ci barke maam Serap Fall incha allah. Ama Sène Junior gis ngeen démb ki nga xam ne muy indi rapidité la fas yéene samp non moom noonu la mel loolu la ko yàlla bindee boña daa gaaw mais jour am appliqué